Sénégal dañu foog ni ku baax buñ di suulul ci jàkk sa mbaax day wàññiku loolu la ñu yaakaar moo tax ku jóg rek ne nañ ma suul ci jàkk te loolu sirk bu leer la ci ummatu Muhammad. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na. alhamdulilah wal abdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi dawi lfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. ya himmat alcheikh xuduri lana fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bidafari. wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. mbokk jullit ñi yéen ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci yéen ci turam ak jëmmam di ñëwaat ak yéen ci benn vidéo bu ndaw pour leeral benn waxu benn boroom xam-xam boo xam ne woon nañ duñu bëri di débattre ci ay waxam waaye bi yoon sax doonte ne suufiya la doon jam waaye da cee tuumaal tamit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuuma bu rëy boo xam ne amaana juumte la amaana ñàkk xamam la amaana tamit ñàkk dégg arabam la waaye dafa war ñu leeral loolu. ci biir loolu nag mën nañ cee indaale yenn passage yu ndaw yu mu wax ci vidéo bi bu ñu paree dugal vidéo bi dinañ dugal lien bi ci description bi comme ça ku bëgg a suivre vidéo bi yëpp di nga ko suivre te ku yàlla may tawfiq tamit di nga gis ne vidéo bi lépp nooneel rek lay wone waaye duwut lu tegu ci xam-xam. ki ñuy wax Oumar Sall la dafa am benn vidéo bu mu def xawma kañ la mais vidéo bi ñu ngi ko dugal il y a 2 jours ci benn chaîne bu ñuy wax wala dinaa dugal lien bi rek pour ma bañ a jaxase ci turu chaîne bi. Vous êtes amoureux de la langue arabe, de près ou de loin, pas besoin de vous déplacer. Bienvenue à Ndaanaan Institut. Une école de formation en ligne vous propose un programme bien déterminé pour vous initier dans la langue arabe ou propulser votre niveau. Notre programme, la lecture coranique, les règles de la tajwid, la grammaire et la conjugaison. Ndaanaan Institut, c'est aussi un enseignement islamique comme le fiqh, les hadiths et même l'étude de l'histoire. À Ndaanaan Institut, nous vous proposons un panel de questions-réponses sur la religion islamique afin de vous débarrasser de toute incertitude. Pour nous contacter, appelez au 76 156 83 02. Adresse mail tidjaniabalabbas@gmail.com. Ndaanaan Institut, apprendre devient un plaisir. démb ci guddi dama ko seetaan au début titre bi moo ma attiré ma ni naa ko seetaan waaye ba ma ko seetaanee mu ngi wax yoo xamante ni ay ree la ma doon def mais ci biir dafa wax joo xam ne nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax mu firee ko firi boo xamante ni Yonent bi waxeewul noonu ba pare mu ngi insister naan du samay waxu Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baidun an hada al qawl bu'd al mashriq wal maghrib loolu la ñu bëgg a leeral. dinañ dugal moom passage bi muy firi ngeen dégg ni mu ko firi ak xadis bi li muy wax c'est pas la même chose fekk mu ngi wax ci suufiyanke yi nga xam ne seen kilifa yi bu ñu génnee àdduna lañ leen di denc ci biir jumaa yi wala jàkka yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon naa ko fi dafa feebar alxamis bi mujj ci dundam la ko yaa Maymuna nettali ne ko ba mu demee Éthiopie gis na fa ñoom dañuy jël ay photo seen kilifa def ko ci seen église yi ba pare suul fa seen kilifa yi. Yonent bi nee na ulaika qawmun ida maata fihim rajulu salih banaw ala qabrihi masjida nee na ñooñu ay nit lañ ñoo xamante ne ku baax ci ñoom bu dee ñu suul la ci jàkka xam ngeen lu mu ci teg lu dangereux ulaika shirarul xalqi inda allah ulaika shirarul xalqi inda allah ñemewuma ko firi Yonent bi nee na ñooñu di def loolu ñoo yées ci nit ñi nee na ñiy jël nit di ko suul ci jàkka ñoo gën a bon ci nit ñi ulaika shiraarul xalqi inda allah du sama waxu Yonent bi la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ulaika shiraarul xalqi inda allah ñiy jël nit di ko suul ci jàkka ñoo yées ci li yàlla bind yàlla nañ ci yàlla musal. xadiisu Aïchata la radiyallahu anha dañuy jàng xadiis bi ñu firi ko. Buxaari dafa ne anna umma Habibata wa umma Salamata dakarata kanisatan ra'aynaha bilxabasha fiha tasawir fa dakarata linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal inna ulaika ida kaana fihim arrajulu alsalixu fa maata banaw ala qabrihi masjidan wa sawwaruu fihi tilka suwara fa ulaika shiraaru alxalqi inda allahi yowma alqiyama. Ummu Habina ak Ummu Salama
dañoo ñëw ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam di ko nettali benn église boo xam ne dañ kaa gis ca Xabasha bañ demee Xabasha mu ne dafa am ci biir ay dessin wala ay statue parce que tasawur mun na nekk dessin comme mun na nekk tamit lu ñu jëmmal muy statue mu ne fa dakarata li nabii sallallahu alayhi wa sallam ñu nettali loolu yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam nañ déglu yenentu bi ne ulaika ñooñu ida kaana fihim rajulu salih bu fekkee nit ku baax dafa doon dund ci ñoom fa maata bu deewee banaw ala qabrihi masjidan banaw dañuy tabax ala qabrihi ci bàmmeelam masjidan jàkka waxul ne dañ koy suul ci jàkka yenentu bi waxul loolu waxul ne ida maata fihim arrajulu salih yadfunuunahu fi lmasajid wala fi lmasjid déedéet annabi ma qaala dalik qaala banaw ala qabrihi masjidan dañuy tabax ci bàmmeelam moom bi mu génne àdduna dañ fay tabax jàkka mujj di jaamu place boobu noonu di ko jaamu wax ji moo bëri rek waaye ashirk mbir la boo xamante ni i'tiqaadi la yàgg nañ joxe misaal ne kiy jàkkaarloo kaaba gi di raay wala di ko wër di ñëw ci xajarul aswad di ko raay di ko fóon di daw ci diggante Safa ak Marwa bu ñu xooloon jëf ji nii rek zahiran dafa nekk di shirk ndax dafa nekk mel ni luy jaamu loolu waaye i'tiqaadan xam na ne lii defu ko lu dut ngir jaamoo ko yàlla alquran wax na loolu sax ci ñi nga xam ne dañuy jaamu xaram mooy maa na'buduhu illa li yuqarribuna ila allahi zulfa yàlla waxul maa ya'buduhu ñooñu ñooy wax rek alquran di seede maa na'buduhu dañoo ne ñun jaamu wuñ ko lu dut jege woo ko yàlla waaye nag yàlla moo nanguwul yàlla moom moo ne d'accord maa moom penku maa moom xarfu fu ngeen jublu yépp man ngeen jublu waaye man maa choisir ngeen jaamoo ma fii maa choisir képp ku ma jaamoo wut nii dangaa bokkaale kon bokkaale mbirum i'tiqaadi la waaye mbirum tamit nu la ko shariatul islam digale kanta dem di ziyaare ay bàmmeel loolu yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci xadisul buxaari kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur ala fa zuruha man maa leen doon tere ngeen dem di ziyaare ji bàmmeel yi waaye dem leen ngeen ziyaare ji ko ndax gis naa ne day tooyal xol yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam daawul gëj baqiya da doon dem ci baqiya lu bëri di leen ziyaara di julli ci ñoom di leen ñaanal kon loolu sunna la duñ ko jële ci bopp xel yi loolu lañ bëggoon leeral ci waxu Omar Sall bi kane ni mu ko fiiree dafa tuumaal yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ñooñu mooy yahud yooyu noonu ak nasaraan yi bu ku baax deewee ci ñoom dañuy tabax ca bàmmeelam benn jàkka di jaamu bàmmeel boobu noonu waaye moom dafa firee wax ji comme si que ne ñooñu bu ku baax génne àdduna ci ñoom dañ koy jël suul ko ci jàkka yi ba pare mu ne ñooñu ñooy ñi yées ci xeet yi ndax xadis bi ci fin bi loolu la wax ulaika shiraarul xalqi inda allahi yawma alqiyama ñooñu mooy ñi yenentu bi di wax ne dañuy tabax ci bàmmeelu seen gaay yu baax yi jàkka yenentu bi ne ñooñu ñooy ñi yées ci kanamu yàlla suba yawmal qiyama waaye moom mu jël wax ji tellement que dafa bëgg a tilimal ak xajamal tasawuf mu jël wax jooju noonu askane ko ñi nga xamante ni dañ leen di denc ci biir jàkka yi or wax ji nekkul di wax ci loolu. mbokk yi dama ñëw tey pour ñu jàngat yi nga xam ni as suufiya dañ koo nuroog nasaara te lépp ci diine lay dellu léegi nag li suufiya nuroog nasaara ndax suñu diine la ñun daa bëgg na ngeen di tontu ndax buñ ñe man rek maa wax ñun ñëpp ñoo wax waaw loolu laa bëgg mu leer wala bu ngeen di tontu ngeen ni waaw ba gaa yi dégg ko ñu xam ni yéen a tontu suufiya lu mu nuroog nasaara ndax suñu diine la lemal sa baaraam ñu dem. beneen bi mooy titre vidéo bi ci boppam mu ngi wax mu ne nduróole bi nga xam ne moom moo am ci tasawuf ak yahudi ak nasaraan yi dafa xaw a reetaan ndax xatta islam xatta diine l'islam dafa bëri yoo xamante ne dafa nduróog yeneen adiyaan yi ndax forcément bu fekkee ne bii yàlla moo ko yondi woon kii yàlla moo ko yondi woon keneen ki yàlla moo ko yondi il faut ñu am lu ñu nduróole lu bëri boo xoolee woor yàlla moom moo wax ci alquran sarahatan kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum man maa farataal ci yéen koor ni ma ko faratalee ci ñi ko jiitu ñi leen jiitu mooy ñan mooy nasaraan yi ak yahud yi kon nduróole am na foofu noonu yahud yi dañuy xajj seen Jérusalem dañ koy xajj ñun tamit am nañ xajj ñoom dañuy woor am nañ nañu asaka dañuy julli 3 fois par jour ñun dañuy julli 5 fois par jour loolu jarul ma ci dugg loolu moom c'est vaste c'est vraiment vaste mbir yi nga xamante ni islam ci boppam daf ko nduróog yahud yi kon du wut nduróo bi mooy firi ne dañoo am alaaqa déedéet
alaaqa amul ci diggante jullit ak yahud lu dut ne ñoom ñoo bokk benn yàlla bi ñuy jaamu boo xoolee tey sax li aw ci nasaraan yi mooy ñuy bokkaale yàlla ci nangam ak nangam loolu dalul juif yi ñoom juif yi xataa bu fekkee alquran wax na ne wa qaalat al yahudu uzayru ibnullah tey boo delloo ci juif yi tey ñu ci gën a bëri ci ñoom dañ lay wax ne yàlla kese la amul ku jokkoo moom amul soxna amul doom donc côté boobu noonu seen i'tiqaad ci boppam dafa nduróog bu jullit bi beneen bi wax na bay wax di mbalak sëriñ si nga xam ne dañuy wat seen sikkim yi xam nga comprendre texte dafa am solo moom ci boppam wax na mu ne yenent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy digal saxaaba yi nañu bàyyi seen sikkim yi contexte bi objectif bi moo doon pour ñu jiyoog yahud yi ñu bañ a nduróog ñoom d'accord léegi bu fekkee ne pour ñu bañ a nduróog ñoom moo taxoon mu ne nañu bàyyi seen sikkim yi kon tey wat sikkim mooy sunna ndax juif yi léegi dañuy bàyyi seen sikkim yi amul benn juif booy gis muy wat sikkinam ñoom ñépp léegi dañuy bàyyi seen sikkim yi kon kay bu fekkee ne yenent bi li mu bëggoon mooy ñu uuteeg yahud yi kon kay wat sikkim mooy sunna ànd ak ne man li ma jàpp mooy bàyyi sikkim mooy sunna waaye li ma bëgg a wax rek mooy que ne ci texte bi zahiran bàyyi sikkim mooy sunna waaye bu ñu xoolee ci biir texte bi fahmu bi nga xam ne moom moo nekk ci biir mooy yenent bi sallallahu alayhi wasallam li mu sàkku woon mooy ñu uuteeg ñoom te jamono bi ñoom ñoo ngi bàyyi seeni sikkim kon ñu uuteeg ñoom mooy ñu wat suñuy sikkim loolu dara dugalu ko ci laa wax lu dul nooneel te wax dëgg yàlla yàgg nañ di ko wax dafa war a denc ci biir xolu jullit ñi fii ak nit ki mu ngi wax ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah jéem a kaa toléreel yu bëri surtout nag bu fekkee am na ay dalil ndax ñu bëri ci ñi ngay tuumaal ñoo la raw wax dëgg yàlla ñoo la raw xam nañ fi nga jaar donte ne macha allah yaa ngi góorgóorlu bu baax donc li ma bëgg a wax rek mooy que ne bëri na ay détails ku bëgg seetaan vidéo bi li ma wax rek dinaa dugal lien bi pour ku bëgg a dem seetaan vidéo bi waaye lii moo nekkoon objectif bi mooy teggilal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam tuuma boo xamante ni kii ñuy wax Oumar Sall moo ko teg te bëri na ci ay waxam ñu ngi ci tuub bu baax ci wax ji waaye wax dëgg yàlla bëri na ci ay waxam daf cee fekk ne yoo xamante ni bugguñu ñu ñuy dégg ci ay xiiroog ngaayoo ci ay werante yu bëri moo tax duñ ci dugg waaye bii moom dafa exagéré wu ba mu ëpp parce que mu ngi insister ci ne yenent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax te ñi koy déglu dañ koy gëm ñeneen ñi partager vidéo beeg wax yi dañuy jàpp ne loolu la yenent bi sallallahu alayhi wasallam wax fekk ne déedéet yenent bi sallallahu alayhi wasallam waxut loolu te tey yenent bi sallallahu alayhi wasallam sax ñu ngi ko denc moom ci biir jàkka ji moom Aboubacar Omar ñoo ngi leen denc ci biir jàkka ji boo waxee ñu ne la néegam la woon d'accord mais xataa ñi ñuy denc ci biir jàkka yi du ci biir jàkka ji lañ leen di denc dañ leen di yóbbu ba ci penku jàkka ji wala ba ci pegg ba ñu denc leen foofu noonu te tamit gisuñu texte buy ñëw araamal loolu amul xëy na bii la bëggoon jël te bii nii ça n'a rien à voir ak loolu te chariatul islam lépp loo xamante ni texte ñëwul pour araamal ko yow boo ko araamalee dañ lay laaj foo ko jëlee am na ci benn passage ba tey muy wax ci gàmmu mbirum mawlud muy comparer mu ne pour ñu xam sax ne 12 rabiul awal bi wérul boo xoolee bis bi yenent yàlla Isa gane àdduna ak bés bi yenent bi sallallahu alayhi wasallam wala weer bi mu gane àdduna amu ci benn jour altine bu taseeg le 12 te moom boo xoolee li jiitu loolu tuuti rek ay 3 minutes wala 2 minutes da ngay gis ne weddi na ne chrétiens yi date bi ñu jàpp ne ci la Isa juddu wérul kon date bu wérul noo ciy basé woo pour mën a xam diggante boobu ak yeneen ci yàlla Muhammad kañ la judd ba ngay xam ndax altine la wala aljuma xaw ma ndax nit ñi ñoo ngi comprendre li may wax. beneen bi mbokk yi nasaara du dañuy feete juddu Isa ci seen wax muy 24 décembre te sax du dëgg Isa judduwul 24 décembre du dëgg amut wéru Isa judduwul 24 décembre. mais wax yi dafa bëri ay contradictoire mais wax dëgg yàlla vidéo bi lépp taxu ñoo jóg vidéo bi léegi bu ñu ko doon décortiquer point par point la ñuy jël teg ci suuf waaye taxu ñoo jóg wax bii mu tuumaal yenent bi sallallahu alayhi wasallam te wérul moo ñu taxaw na jóg yàlla nañu yàlla may fatxu defal ñu tawfiq may ñu bëggante may ñu tamit honnêteté intellectuelle bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wasallam alhamdu awwalu da'wana wa akhiruha walhamdulillahi min hiinin ila hiin إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.